Salam alaikum mbokki amateur yi, salam alaikum mbokki respectateur sen baro di keccene no ak yeen comme niñ ko baamo di def talata bu jot buñ dawale ko ci dimanche ba pare dañuy ñew fi defal leen sen émission bobu nga xam debriefing ñu waxtaan ak yeen ñi nga xam yeen ngi top sen plateforme bi waxtaan ak amateur yi ak ñi nga xam ni ñoy mbokki respectateur sen baro 13e édition Grand Prix Renaissance et de l'intégration africaine ñu joggé ci mu nekkon PSD waye nak mu doon lu neex doon fet hein doon lo xamni adna bi yépp ñoo ko doon xaar ndax day bës bo xamanteni nak bës la bu tariq di bind ñu tamaril la ci fi nga xamanteni moy aljuma jëf la amon ci Racing Club da sama lijay Amadou Diallo nekkon fa ak yeen dëkkël leen ko ak suñu rabb yu baax yu ñu adama gis ngeen la fa xew fofu daanaka buñ ci ñëwaat waaye dañ leen fàttali rek ci samedi ba sama di yaay Amadou Diallo nekk ak yéen ci programme Elhadj Diallo ko du jóg le 18 dañ leen dégte li nga xam ni moo fa am ci ay course rawatee fas yu am solo yoo xam ni amoon na fa seen daaw tamit nekkoon fa ak yéen di leen ko dégte waaye bi ñëwee ci dimanche ba 19 gis ngeen xew-xew ba gis ngeen li fa am amoon nañ 117 chevaux engagés ci ñaari fas yi ci ñaari fan yi di samedi ak dimanche waaye ci dimanche bi ñu am li nga xam mooy 66 chevaux engagés répartir en 4 catégories bala maa wëyal ma jox ki nga xam ne mooy sama lijaay sama doyen Amadou Diallo mu ñuy ak ñëwante ak yéen mbokk téléspectateur yi sama lijaay Amadou Diallo ñoo ngi nuyu. Maa ngi lay fay Cheikh ñoo ngi santaat yàlla di julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte teewaat fii tey mardi 21 mai 2024 seen émission bu mag boobu nga xam ne mooy débriefing ci plateforme boobu nga xam ne mooy Sengalo lépp lu la réewoon ci course boo ñëwee Sengalo fekk fa mu leer nañ tey nag ñu àndante koog suñu rakk suñu jalbaat Cheikh Bey di consultant di def liggéey bu am solo ci wàllu course waaye di wax ne course moo amaat ndam Cheikh ndax ni nga ko waxee VSD la woon vendredi samedi dimanche vendredi ñu dem RCD muy Racing Club de Dakar nekk ci parc forestier bu Mbaaw mu amoon fa équitation ñu gën ko xam ci tëb-tëbeen samedi ñu def course waaye amoon na ay course ba pat ñaar dimanche mu am nag course ñu ànd ko ñi nga xam ne ñooy course de province yi muy course Mbapat ñu am taxawaay bu am solo boo xam ne war nañ cee bàyyi xel Cheikh ndax bu njëkk ba da nga daan gis ñu dawal Tëngeej dawal Thiès dawal Colobane dawal Niibi dawal Louga dawal Xombal boobu course Mbapat moo amoon loolu lañu bëgg mu dekkiwaat ndax gis nañ ay jockey yu bees yoo xam ne Cheikh tey ñëw nañ bokk ci course Mbapat ku mel ni Xaar Mbuuj nekk écurie professeur Sakhir Thiam ci course Mbapat la feeñee ku mel ni Yoro Mbuuj ci course Mbapat la feeñee bëri na ci xale yi boo leen bëggee lim du jeex kon tey lëkkaloo bi ñu lëkkaloo course Mbapat mën na am ay njariñ ëllëg yoo xam ne njariñ yu am solo la ndax waa Paal teew nañu waa Kooki teew waa Louga teew waa Dagana teew waa Gàndong ñëw loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la ñoom bi ma toogee ak ñoom waxtaan ak ñoom dañ ciy jëlee mbégte parce que dañ ne course dekkiwaat na waa kon ma bàyyi la ndax nañ ñoo ngi ñu sama waa waa moom jërëjëf di ñu suñu frère suñu xarit Cheikh Bey Cheikh Bey ñoo ngi lay nuyu waaw maa ngi lay fay Cheikh di nuyu doyen Diallo di nuyu téléspectateur yi seetaan seen galo yëpp di leen sant di leen gërëm di ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ba yàgg ñun ak yéen ak émission bi suñu borom def ci ay xéewal ak ay njëriñ yu bëree bëri ndax mbir la moo xam ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg course rek yaa ngi koy bàyyi xel ndax li ci ëpp fii lay leere ndax li ngi nemmeeku ne mardi bu jot danañ fi ñëw def fi ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo lay doon ñu bare bare ñu ngi juddu course dañuy yàkkamti jour bis boobu ñëw bañ teewlu ko ndax bis la ci biir bis yi ndax mbir bu fekkante ne bi ne da nga koo bëgg gëm ko da nga bëgg di am ñu mel noo xam ne danañ la ci man di leeral loo xam ne dana mën di dugg sa bopp te loolu fii lay xewe fii ci seen galo di santaat ñi nga xam ne ñoom ñooy caméraman yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor tele bi
ba suñu borom jallé leen fa nga xamné fa lañ bëgg ak ci doole Mustafa sallallahu alayhi wasallam di wax na nak journée bi nga xamné mom lañ gënd di welcome ko won ci 13e édition di cours bo xamné ñepp bay nañ ko xel dem nañ ba am na mandarga bo xamné sax da nga nan grand prix chef de l'état li waral lool nak ñi nga xamné ñom ñoo taxaw def ko di ay borémi xel xel yu match gis nañ ni sous région bëpp dañuy ñëw di participer ci waye dañuy nuyu suñu mbokk maliens yi nga xamné amna ci façon xamné ñu wone waral na participer ci ci journée bobu waye malheureusement façon fu mujj daanu ñu ngi leen ci massa wu bu baaxa baax waye gis nañ ni ba xew xew bobu amé ba façon daanu ki nga xamné mo mo teggul open bi jël na fas jox ko ko pour mu ma nit ñi bëgg mom mali ñi ngi ñaan façon mom ko jox mu barkel ci doore Mustafa sallallahu alayhi wasallam ma ngi nuyu waat ñepp di ziarat ñepp jërëjëf cheikh bey fofu ma tek sa loxo lañu sax doore ci mo tan tay ndax dañ doon ñaan yalla ak ci bis bi ak jamm yalla dogo ko ñuy sant yalla bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu ñaan bu deewene ak jamm yalla ñu bokk ñukay fekke kenn baña manke ci daraje sayyidina muhammad way di christ mu baax wa rek bokk ci taxaway bu am solo bi nga xamni taxaw lañ ko ñak seen alal ñak seen doole ngir rek réussite course vraiment lolu dañu dal jël ngeureum bi ak kaddu gi tekko ci loxo ki nga xamni moy docteur Hafiz Niane yaara ko suñu borom leppum ci ñak rek yalla ko yalla utal lu gën lo lima ci gëna neex moy jigeen ñi nga xamanteni suñu da leen jël dara jaar leen bëss bi gannaaw bu mu jëlé li nga xamni moy journée bi dëjé ko ki nga xamanteni moy Cheikh Omar Tidiane Niane nekkon na président Saint-Dié ci di bay bu baax bay bu labil bay bu amon ko loré waye bay bo xamanteni bay bu amon reconnaissance ci njabot gi ba tax na fofu duñ fa yagg dañu daal def li nga xam moy premier course bi nga xamanteni plus ay ñoko la ndaw te lon ci 11 partants waye mu am ben fas bu ñu wax jidé nekkon no partant sama dia am jallo waaw xam nga nak premier course bi cheikh bo né grand prix de la renaissance da ngay wax et de l'intégration africaine manam pays yi nga xam ñu ñoo nekk ci sous région bi ñun afrique de l'ouest lañu nekk muy Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire ak yoyu tay ñi ngi xalaat bolo defal def lo xamni nga xamni confédération lay doon la confédération ouest africaine de galo bo waxe galo sa xel day dem ci fas muy fas yi di tepp di def équitation ak fas yi nga xamni dañuy daw course lolu waxtane nañu ko ñu ngi ci bëss bu soté sous région bi dañ ci gis seen bop kon première course bi ñi moy grand prix de l'intégration africaine muy pur sang yi nga xamné duñu joggé Mali ñu bolé né nak suñuy pur sang yi ñu daw waw ñu nékkon 11 partants doon daw distance 1650 mètres xam nga numéro 1 bi mo nékkon Orio Boulat Diop joggé bi ko woron moy Sidi Fall numéro 2 di Mankou Yaté bu Ali Konaté joggé bi ko woron moy Oumar Sall Diallo numéro 3 di Ping Lof bu Babacar Mbagnou Fall joké bi ko woron moy Ablaye Kassé numéro 5 di Scarlett bu Babacar Mbagnou Fall joké bi ko woron moy Ousmane Sow numéro 5 di Mag le Magal bu Maître Moussa Mbaké joké bi ko woron moy Mohamed Gadjaga numéro 6 di Kawsara Kawsara bu Maître Moussa Mbaké joké bi ko woron moy Mbaye Diène Diallo numéro 7 di Exil Exil bu Maître Moussa Mbaké joké bi ko woron moy Fallou Diop numéro 8 di Banéné bu Momadou Ndiaye joké bi ko woron moy Souleyman Diakité numéro 9 di Fanny bu Fanta Nou Moazi di bu joké bi ko woron di Ali Fofana numéro 10 di Kangala Air Express bu Ali Konaté joké bi ko woron moy Memé Aïdara numéro 11 di Djidi bu Cheikhou Djigé joké bi ko woron di Demba Sidibé jibi bi nak mo daanu xam nga cheikhou djigé xarit la doomu ndeyu papis la biñu dawe ba ter ki nga xamne mo jël premier moy le numéro 6 di Kawsara bu Maître Moussa Mbaké mi ngi raw ci temps 2 minutes 15 secondes joté bi ko woron moy Mbaye Diène Diallo deuxième bi nek Exil bu Maître Moussa Mbaké joté bi ko woron moy Fallou Diop troisième bi nek ki nga xamne mom moy fas bobu nga xamne moy Banéné bu Momadou Ndiaye joké bi ko woron moy Souleyman Ndiaye Souleyman Diakité xam nga 3e bi malien ñoo jël 3e place bi 4e place bi kiko jël mom moy Ma Kouyaté bu Ali Konaté joké bi ko woron moy Oumar Sall Diallo
cinquième bi nek ki nga xamné moy le magal bu maître Moussa Mbacké joké bi ko woron mom moy Mohamed Gadiata non la course bi démé li nga xamné moy grand prix bi nga xamné moy grand prix de l'intégration africaine di wax né suñu mbokki maliyé ñoo ngi leen di jaajeufal bu baax ndax ñoo jël 3ème place waye di massamu ki nga xamné moy Cheikhou Djigé ci façam bobu nga xamné moy Djidi daanu ci course bi waye di jaajeufal Papistina ci geste noble bobu nga xamné def nako yëkëti plus 100 jox ko ndax li buñ koy def dañu bëgg xalaat sous région bi ni ñu def bu indi ay génisse gestante jëli bitim réew ay nak yo xamné lu ñeu ëmb indi lañ Sénégal ñuy yok li nga xamné moy facture laitière bi loolu lañ bëgg mu am ci pur sang yi état bi subventionné ko ndax bo xolé Aniper état mo subventionné li nga xamné moy génisse gestante ñu jëlé leen bitim réew indi leen ñu état bi subventionné ka 50% buñ ko défé ci pur sang yi légui pur sang yi mën nañ ko jouer pays mi fi suñu dëkk mëna dem malé jouer ko fa ndax direct ñu tollo motax journée bi amna jangat bu bari bo xamné waral ko ci def jërëjëf sama bu baax amul ko wax li ma ci leen sax nañ ci bi nga xam no wala wa ta fi sama ci ci bi ko sama baax sama fas mo daal wala muy ci suñu just bo xamné wala ko ni ko yow té mo plein té mo tan né wala na fay ni ko li ma ci yëg na ma ci nam ñu yëne te jaam ba tax na mu jël momit puissant niko bi nga mom yow wa ci daal na may baax mo lool na ci sunu mom na ko bokk ci ay baax mo ko jali ci baax ki nga xamni moy Cheikh Bey naka nga gisee course bi nga xamni plus say daal ko pare wa course plus say mom moy la may wax rek course la bo xamni course la bu ñepp di baye xel da nañ faral lu bari moy am ci at bi way dina ren dañu gis ne ben yoon rek la mu gul ta ki nga xamni mom moko fi indi wat moy welcome to wels kon dañu ñaanal ñu amit ci wa welcome de course plus say dafa di course bo xamne course bu am mandarga la ci rew mi dana tax ñu gëna fonkat élevage parce que fas yi nga xamne mom lañu dawal ci rew bi nga xamne mom lañu nek ñom bu seri baay yi gëna importer jëlé leen bitim leen indi leen kon war leen leen gëna mëna joxat seen gëdd ci mbir mi amna ñoo xamne indi leen fay pirsan way pirsan yoy nañu leen warono gérer dëgg gérer tuñ ko parce que gis nañ le say rek lañu leen doy parce que course pirsan da naka amatu ta gis nañ ne ci at mi ñu nek nak 2024 di leen ko def ñu ñaan président bi nga xamne mom mo fi nek suñu borom ko tek di Lamine Diop ñu koy ñaaxat ne ko pur sang ci lañ bokk na ñeen ci boole wat da xamna ño xamne ñom mom ñom la jox te ci lañ yaakar ci lañ dundal seenu njabot kon il faut ñu délu ci wat pur sang yi ñu délu wat fañ nekkon bu ko defé course pur sang mëna nekkat ndax grand prix mënul am te pur sang am amul benn yoon bo xamne da wala ci grand prix ci at yi ñu gën te course pur sang boole wu ci légui nak dañ ko wara indi sax ba ci course ordinaire pur sang ya du grand prix donc sax lañ wara daw dañu wara daw ñam ci course ordinaire parce que dañ dal def sax bu ndawlé du match bi ni say bi tobe di top ñu ñu baa da lolou lañu gisse bu ko programé wol nañ ko mais fas yi ñoo paré wul won ñoo paré wul won pur sang yi ñoo paré wul won waye buñ ko bolé ci agenda bi day nek lu am solo té kañot biñu leen tégg non dafa am solo 5 millions premier bi rek amna 2,450,000 hein deuxième bi am 1,200,000 troisième bi am 550,000 quatrième bi am 450 5e bi am 350 xam nga suñu mbokk yi joggé Mali liñu dépenser bu boba dina am frais bo xamné dañ ko mëna retourner parce que yi indi seen auto yi ay camion lay doon day metti di insister ci lolu nga wax cheikh ndax wax ju am solo la cheikh waaw waaw lolu nga wax nona amadou diallo dina yu bëgg sax cheikh war bi di kat sax parce que temps li ñu am day ñi bari 30 minutes doon dañu bëgg sax tukk affaire yi dina li nga xamanteni vraiment bu moy li nga li nit ñi gëna soxla fa sama ni jaay xam nga parce que nga xam moy la magal mom mo nekkal taw yi mom doom tala xali la tala xali ko xam nga degg ko vraiment tek ni rew yi dex na sax vainqueur grand prix ak la triomphe kon ko ko amé doom ñu Sénégal doom jogi non ko na mëna raw sax ci plus sain waye fofu na duñ fa course duñ fa yagal dafa di daj tekk mu dem def deuxième course bi ki nga xam ak ki nga xamni moy deuxième course bi nga xamni ñoom mo do taw grand prix de la femme ñoom ñu tollon ci 13 partant bon daw ci distance 2650 numéro 1 bi Aoussaye Degentanor numéro 2 Mansour Fall numéro 3 Commando numéro 4 Mapelle numéro 5 Tanto Bassiou numéro 6 Omar Bao numéro 7 Lugolo numéro 8 Talisman 2 numéro 9 Damel Makhoure Djokouli numéro 10 Chérif numéro
11, Missy Yassine. Numéro 12, Daru Sam. Numéro 13, Takhwa. C'est ce que tu as dit? Numéro 14, c'est Dadi. Mais ils ont déclaré non partant. Oui, Dadi, ils ont déclaré non partant. Programme yu jëk ci bokku ci won mais programme officiel bi dadi bokku na ci waye dañ ko mujjé déclarer non partant mu nekkon grand prix de la femme ndax xam nga tay welcome call buñu xalaté né nañu sargal jigen tay nekk lu am solo ndax jigen ñoy suñu yaay jigen ñoy suñu soxna jigen ñoy suñu wété té ñepp gis nañ président cheikh bimu fi nekk ni mu privilégier won jigen ku ci melni madame ñaa fuñ daan dem mo xam ci poucher mo xam ci ngelaw li da ran and ak ñun ku ci melni ne sama ke ma nga amerique legi ñoron protocole ha ku ci melni badjen atakhaway adja kolle ak amina burudo tay ñooñu lañu sargalé li nga xamne moy grand prix bi moy suñuy jigen wa mu ne kon nak course bo xamne groupe 2 la groupe 3 groupe 2 ak pta classé manam yi nga xamne bi saison bi ubbe legi am nañu khalis waye jëluñu premier mu nekkon course bu am solo buñ ko dawe ba ter ki nga xamne mo jël premier moy le ni le numéro 10 di shérif bo Alé Diagne mi ngi bok écurie Mattou bu Sidi Ndaw mi ngi raw ci temps 4 minutes 07 secondes jockey bi ko waron di Alassane Seck ngir ni di jockey bo xamne jockey bu confirmé la deuxième bi nek ki nga xamne mom moy face bo nga xamne moy le numéro 7 di Lougalo bu Cheikh Mbacké Baw jockey bi ko war moy Sidi Fall troisième bi nek le numéro 1 di Awasayer Degen Tano bu écurie Njambour bu Maissa Séné Ndiaye jockey bi ko waram moy Yamar Gay quatrième bi nek le numéro 8 di Talisman 2 bok écurie Namb Far bu Omar Babo Junior jockey bi ko waram moy Fallou Diop cinquième bi nek ki nga xamné moy face bi nga xamné mo jël cinquième moy Takhwa Takhwa bu Riyad Sidi Mohamed Nia bok écurie Adja Thiou jockey bi ko waram moy Pape Ning non le course bi démé sixième bi Mampenda dafa def contre performance ndax xam nga distance bi ñon daw aussi nek na distance bo xamné 2650 mètres du sen distance de prédilection waye ki xamné moy shérif di molu ñetti at woné na wat bopam jogé écurie bu mag bobu mo nga xamné moy écurie mat bu Sidi Ndaw jërëjëf Sonia Amadou Diallo CP ala sa tante bi ci groupe 3 ci ya classé ci dal waaw lolu jaadu na 3 ans bu rawé groupe 2 yi lu raisonnable la parce que dañu wax ne 3 ans bu fekkante li bi ne tollu na ci mana daw amul benn catégorie bu mun toram te serif gis nañ ne place fi deuxième du fi deux fois wala trois fois gis nañ ne benn fas dal raw gu dara ko ci fas yi te fas wo ñom ñaar ñu bokk benn équipe bu joge mu yegul bur yegul bur bu genné dem daw fi mom kon war na mala raw ci catégorie bi nga xam mom lañ nek li ci doon inconvénient moy distance bi nga xam ne yokkon nañ ko muy 2650 m ñu yaakaaroon ci groupe 2 na ñoo wara do course bi waye malheureusement jamat pexé yalla ak dogalam ba di nga xam ki nga xamne moko mu jaraw moy serif joge ci équipe bu mag nak ñu préparer ko wajal ko indi ko mu ñew ci état de forme yu wër daat koy raw amul kenn ko xamne coursier nga war da la bet ndax fas lo nga xamne mom moy serif bu rawé raisonnable na pour mu wara raw ñoo ñu nga xamne ñom land lon ci journée bop nga xamne mom lañu genn di dimas bo def journée bop nga xamne ñu genn di dimas ñu félicité bu baax nga xamne moy Alé Diagne mi juddul fas yi jël ko jox ko féral xaritam doom dem bi Sidi Ndaw lool rek tabarkala mom mo jik nitu ko mo jik propriétaire hein defalate lu baax ak waxalate lu baax bu ñu joggé fa bañu dem ci li nga xamni moy 3ème course bi nga xamni nak moy amal ko président cheikh tidiane amal ko cheikh tidiane cheikh omar tidiane ñoo amatu ñu def mako tuddu ndox waaw waaw da na moy président cheikh tidiane waaw mais bi moy turam deug ndax ñun cheikh tidiane ñaar rek lañ daan wax hommage au président cheikh omar tidiane ñoo Laura numéro 8 Moubarak numéro 9 Amin Oumar numéro 10 Bach 2 numéro 11 Bourak numéro 12 Medina numéro 13 Ndamli numéro 14 Damel Amringo Damel Amringo Resobe numéro 15 Adjida numéro 16 Khare numéro 17
Tamel Daou Diamba, numéro 18, Diof Yor, numéro 19, Nat Fatim, numéro 20, El Capo. Mais ay fas yo xamanteni bari nañ ci jël Grand Prix ndax ki di Tawfiq jël nañ Grand Prix, ki di Aminou Oumar jël na Grand Prix, ki di Medina jël na Grand Prix. Vraiment amul course bo xamni course bu nakari wona pronostiquer wo. Mais sama di jaay waaw course bu am équilibre la ndax bo ñëwé ci groupe 1 bi muy les crack adultes 12 lañu won fuk ak ñaar nga ñëw ci groupe 2 bi ñu nekk 3 Laura do bax ak ki nga xamné mom moy Jamoun nga ñew ci pro de 3 ans yi ñu nek ñent da ngay indi xaré indi yegul bour indi Damel Daw indi Damel Daw Demba waye da ngay indi fas bobu nga xamné mom moy Dinguer Ngoni Ji muy ñent yo xamné ñu joggé ci pro de 3 ans yi nga ñew ci groupe 3 moy Damel Amari Ngoni Sobel mo ñewul ñu nek ñaar fukki fas wara jongante mais nak limay wax chaque jour naru goor bokul ak dara waaw parce que ñom dañu mandi ci distance 2200 mètres kon bo ci yoké 450 mètres ñom dañuy jafé pour raw leen surtout bus bi dafa amone ay fas yo xamné ay attentiste lañ fas yu ñuy filat fasu filas lañ motax course bi né jafé wona pronostiquer motax au finish biñu dawé ba terre ki nga xamné mo jël premier moy Aminou Oumar kay moy sey ay toyemo raw na grand prix renaissance en 2012 muy ñaarelu édition bi tay domam raw grand prix renaissance en 2021 raw grand prix chef de l'état en 2021 mu ñew dabali wat ko kan mo jël deuxième tawfiq daw mo jël grand prix chef de l'état kan mo jël troisième moy fas bobu nga xamné moy Moubarak mo animé course bi biñu xeyé plus de 4 ans la amna ñenti at mo xey dem ci kanam kuy ñew bëgg raw ci kanam nga koy féké waye attentiste yi ngi tok bi muy dess 600 mètres à l'arrivée à 700 mètres ci le Tawfiq développé ak ki nga xamné Aminou Oumar sax mo yobalé Tawfiq ci biir rawante bi mu nekk course bo xamné ki nga xamné mo jël 4ème place bi moy Bourakh n'a pas démérité fas la bo xamné ren lañ wax né lay dem retraite ndax amna fukki at ak ñaar ñu ñaan CNG ñu xalaat ci lolu ndax dal na fi Baba Der ane bi muy dem retraite la fi raw Thiès ren Bourakh bokku na ci course bi waye jël na fi premier ñoy deet né waaw mu ñew andax fas yo xamné ñetti at ñu am ñenti at juroom yaat mu ñew bokku ci li nga xamné moy quartier gagnant wala ko Baba Der dimanche ñuy wax ni la raw ak matar djok thiès djok bob kon ñu xalat CNG boudé 14 ans li ñu yobbu fas wala 15 ans fas bu goor man na dund parce que fas meuna dund fanéré at ak djuroom hein fasu pap alsan djob bi waja nu mutu doon sobel dund na fi fanéré at ak djuroom kon durée fas fek mi am wër rek war lañ ko xalat ki nga xamné mo jël 5e moy jamono groupe 2 bi ci gin na len ndax groupe 2 la joggé ñew daw ci waye groupe point de 3 ans yi nga xamne mo jël 6e moy fas bobu nga xamne moy yegul bour nekkone favori bi waye dama japp ne joker bi dafa respecté wul ñi nga xamne ñom la doon andak ndax bu fekke da nga andak ay nit ñoo xamne say nawle lañu distance bi nekkul 2200 mètres boy dawal da ngay bayyi xel waye dafa téla wone ay ambition téla ñew ci kanam mok Moubarak ñu daw lu bëré bëri ci kanam ñu rayenté waaw attentiste yi nak muy fasu filasi muy Tawfiq ak ki nga xamne moy Aminou Oumar tok deglu ñu déssé 600 à 700 mètres de la rue lañu ñew raw kon mom dafa waro jox ciir ñu muy andal fas la bo xamne amna valeur waye japp na né joké bi joxul ciir ñu mu andal motax ñuy relégué ko mu nekk 6e place dara jëf sama dija Amadou Diallo Cheikh Bey waaw course bi liko Amadou waxe rek nonu la course bu nakaro pronostiquer won waye ci niñ arrivé wërta bet kék ko xamni course yéna parce que façon nga xamne mom mo raw di Aminou Oumar daw na 7 fois 2650 bet amul ben yoon bu ci ma sa xottu ci kon bu rawé jaaru na pour mo raw parce que bi moy deuxième fois mo raw ko ci open bi nga xamne mom la genn dañ façon nga xamne mom moko deuxième di Tawfiq daw moko raw bi mi daw 2 ans plus de 2 ans ay lata ngom bi mu andalon bi ñeen dikké teugul 1650 bet mom moko raw
kon wala nga mom force distance la bimu démé pune de 3 ans ñu teggal le 2200 moko di karaw ci ay borom bimu nekké ci pune de 3 ans ñu indi wat crack adulte yi mu andat ak ñom di grand prix chef de la di 2650 fat mom moko rawat comme 3 fois yoy yépp nga xam dañ ko tanté yokku distance yépp mom moko raw ci ñi nga xam ñom do leen andal bimu daw 2 ans ak 3 ans ba biñu and naaru do kon bu ñëwé amuñu na raw mu deuxième lu jaar la parce que ñu xam na mom mom bu bare 3ème mom fof nga xamne fa la 3ème lu wara mëna nek la parce la wo xamne mom bo batay ñi gis la mi nga wone bopam te toujours bu jégué reposement bu ñëwé day indi safar su bari ci lay daxata ñi ngi féliciter ki nga xamne mom moko rdi tidiane vraiment fas mi mi ngi def ay progrès ay avancement yu ay progrès yu bel ara su jigen la parce que ñi wax na police de quartier ci bir naaru bu day metti top ñu wone ci bopam mais dina ni mom toujours mi ngi andal naaru bu ñu wone bopam une constance la waaw bi dafa constant mais deug na ci bir dal bi ay wax yu wuté ci am ma ngi deug ñan dañu fasu dañ ko waral na banque téyé ko ci bir guuy gis nga ndox du bayyi yona dedet parce que ñi ci lay raw bam dala daw 2 ans bu rawé ci la raw ñi daw 3 ans bu rawé ci la raw ba ci naaru bu ben premier ba ci amul ci matière bi la ko rawé xey ñu ko bañ koy dax ba lé ñi nga xamné mom lu daan dawé ba lénen di ñu mu xolat benen nafa waye fi tolni li rek la wara dawé parce que nga xamné ñom ñoo ko raw jaabu nañu raw war nañ ko raw parce que avant ñu di leen fekk ci ay naatango ñom ñu andal leen dañ leen daan raw ñom kon bu ñëw bu ko ci seen biir di plein de 4 ans kon bu andal ñoy bu ko rawé jaabu na pour ñom ñu raw ndax ndaari ndaana la ko raw ñu ñëw ñettel leen kon course bi dafa na wurté gatt kan pronostiqué ko nak japp ko doon la jafé ak pédi bi nga xamné amon na ci jappon ko doon la jafé parce que da ci am force yo xamné pour le 3 ans la ñepp bayyi won ko xam mu yegul bur mais man yegul bur rayal na ko kër fi ci plateau bi buñu toggé waxal na leen parce que xamna dina ñëw dama dawal accès de confiance ta parce que morom de ñaar yu ñepp ñi fay bakkan la jor ta accès léré bo gis bo téggul su tank rek mu yagge ñu gëru loolu ko mu jé dal finira mal loolu tax ñu raw ko parce que nam warona dawale dawale wu jërëjëf jër bay généralement am ñu bu c'est vrai que nak course bi dafa bari won nak ay stratégie yo xamni amon na parce que ñepp xam na ni yëgu bu madras ki nga xamni mom modi mubarak bu jabe ci karam té ñewul min met bu té gaay jax nañ ko donc zoko bi nga xamni ni mom wara la yëgu bu ko moye ay pret lool la téra dal mo tax ñu ci mom mais lool mo yaq raw té yaqal raw té mubarak attentis nak comme ay personne yo xamni yow ci façon constant ma fi ci pronostic bi balaje de course ba ni amine ouma bu boye sa senegal yepp mo la dakk daw amna ñoo xamni xeyna bret mere nañu ci amna ñoo xamni sax ñi may wotal ko dima jox la waye man waxuma pour leneen man damay wax sama digeete yaa damay wax parce que ñi sétal valeur face wi non seulement mo ci gëna pire ah dafa bon bi muy nekk mo leen mën mo ci sup mo ci ah bi muy nekk mo leen mën tawfiq moko def mi ba tawfiq moko def ci 2200 mais def ko 303 def ko 301 waye bobu ba tay mom bi mu ñëw def ko def 305 su 2200 mu ngi def 305 di wax top la ñu def ko ci graphie dara xam ni ko ci tangere do ci graphie lolu nak tuba taala analyse bu mo def rek parce que man tamit doon mo rek doomu gawar nga doomu reporter bo xam ni doomu gawar nga mo di publica sama dëgg di rek fondi par ben jaar di ko di xol fas kon donc bu ma jëw xélo rek am sama dëgg ñu jall ci li nga xamanteni dina may kat rek ci nga xamanteni dañu bolé groupe 1 groupe 2 ak groupe 3 waaw 5 5 gain mu nekk lu am solo xam nga cheikh DG Patrice Nia faaw ñu ñaanal ko yéla mayal ndax xam nga lutax initiative bi cheikh ñi ngi dëgmal tabaski aja daru ni rew samedi 3 ans la mu ngi bok ekiru manka bu elhadj salif djin reno ren rawul waye rawna samedi fas yi nga xamne ñu raw fi tay entraîneur bi buy dem da nga am astute so xamne loko ci montelé rek mu meena am xar xarum tabaski wala li jeen ci kërëm kon ñu jaajeufal Papis Nia ci initiative bu am solo bi nga xamne def nako fi nak l'école nañu 20 partants cheikh ma bayyi la nga développer numéro 1 quartier Thomas Sam numéro 2 Maguet Diop numéro 3 Wali May numéro 4 Niel Bantoum Senior numéro 5 Sakoki
numéro 6, Taliba Diaksaw 2, numéro 7, Koutounou, numéro 8, Malem, numéro 9, Lalaké, numéro 10, Wakhtiouf, numéro 11, Karim, numéro 12, Sherifou, numéro 13, Amitié ex-Balago, numéro 14, Baybara Diène, numéro 15, Djeyna, numéro 16, Mourendaou, numéro 17, La Reine de Sama, numéro 18, Ibrahim Sarr, numéro 19, Grand Magal. Il y a un peu de temps. Quand moi Moustapha Baro mo fi jiddelé côté nous deux jox ko ki nga xamné moy Omar Baro mo raw ci Grand Prix chef de l'état 2019 quand moi Moustapha Baro mo fi jiddelé Betty Baro jox ko ki nga xamné moy Papi Signa mo raw Grand Prix chef de l'état fele ci Ndiaye Ndiaye en 2017 koku mo jël premier boku écurie Hamza Betty moy Moustapha deuxième bi nek ki nga xamné moy capitaine Thomas Sankara nak boko waxé sa xel day dem ci Badou Ndiaye moy kan moy doomu Elhadj Ndiaye Thomas Sankara bu jëk bo mom lañ ko duppé mo jël 2e 3e bi nek ki nga xamné moy fas bobu nga xamné mo jël 3e moy Wali Maye fu mbokk écurie Njambu bu may sa Sélé Ndiaye mo jël 3e nek na fas bo xamné mi ngi daw gis nañ mi ngi doon def ay exploit mais souvent bu ñu ñëwé ba ci ay 5e place lay jël ak yoy Wali Maye ñew nek en progrès jël li nga xamné moy 3e kan moy jël 4e Koutounou kon kéro course bi ki nga xamné moy Moustapha Baho écurie Hamza Betty da ci takrib ki nga xamné moy jël 5e ki nga xamné moy jël 4e moy Koutounou ki nga xamné moy jël 5e moy fas bobu nga xamné moy Djeyna bu Sidi Ndaw bokon na ci ñi nga xamné dañu japon ci favori ndax Djeyna valeur intrinsèque bi nga xamné am nako waye gis nañ ni Djeyna doon nañ ko xaar xeyna nak moma jël bu ko wa ak course bi nga xamne mom la joge ci yegul bu am ci déception motax bimu ko waré mu jël 5e place waye Djeyna démérité wul mu nek course bo xamne course bu am solo la ñi ko doon daw di groupe 1 groupe 2 groupe 3 sans gain ñi nga xamne bi saison bi ubek légui amuñu xaliss ñuy rafetlu initiative bo nga xamne Papi Signa am nako and ko wa welcome cool waye and ko ki nga xamne mom moy ay doomu ndayam ko melni Ougiss Diop ko melni ki nga xam moy Cheikhou Nandoy ak Cheikh Afay ci liggey bu am solo bi nga xamne def nañ ko moy VSD vendredi samedi dimanche waye di jaajeufal ñi nga xamne ñoy cadre yi ñu andalon ak journaliste bo nga xamne moy Adama Cissé ñu and ak mom ci liggey bi waye di jaajeufal ki nga xamne mo ñu togal régie di ko nga xamne moy Elimane waye di jaajeufal Thiaw mi nga xamne mo gérer équipe technique bi liggey bi rafet na machallah di ñaan yalla deux dakh ren ndax liñ ci doon xaar yi yalla defal nañ ci sutuwal amul ben joké bu fa blessé amul ben joké bu fa gañu amul ben incident ñu daw ko ci jamm mu jëf ci jamm ñuy santat yalla di julli ci sangum sang yi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sama ndiya amul jalla mom fa na ko jalla tagga to wa jërëjëf ci jalla serbe waaw ci wax ma ngi lay wax di wax ne di sant di be di contanal rek di ñaanalat papis rek suñu borom doli ko jam yokku wërse ni bam gën ko mën ta def parce que course bi vraiment course la bo xamné ñepp ñu koy baye xel suñu raison bi ñu koy baye xel réew bi dañ nan la toujours dama wax suñu mbokk jambur jamb bi dama nan leen bu ñu dawal nañ fexé ba mu jégué uppal bu ko jégué duñ amay fas dañ ko sori boko jégué do am fas tax ñepp dañu wajjal journée bobu ndax raw ko rek dañu bëgg di waxat tamit ci lenn amna ci contentement ci distance yi dañ koy varier leg leg ñu yokku mu am sens ci ñam ñi nga xamne ñom façon distance bu dul leg leg ñu wañi ko mu am sens ci façon nga xamne distance vitesse lañ ñi nga xamne mom lañ def nak façon tafa baaw yoy tak lo ci façon bobu batay ñi ko compétir ñi daw tout amuñu dara batay ñi daw mam lo ko nga xamne façon bi andal ñu ñoko su jamam ak mana daw moko yob fo moy capitaine Thomas Sankara leg nak bu fekkante ni dinit do nga def lool di ben mante sens dana tax ñen dan ci mala ci sen bop d'ailleurs ay entraîneur amna fas yo xamne accident parcours mo leen yebbu ci yenn catégorie il faut ñu leen jappali di leen dimbali di leen wañi distance
leg tamit ñu ménager leen indi leen jaxasse leen ñoom ñi nga xamné amuñu xaalif bu ko defé ñoom ñu mëna ci seen bop ci yëf man ñoo fekkante ni bi na maam doon ko bayyi won lu daw ci crack addict yi du ñu am dara parce que ñeen mi andal fofu ñoom ñoko man donte fa su mëna daw la mais fa su gattalé ci biir fa su guddi kon il faut ñu def li di dimbalé ñam fa ci entrepreneur yi di mëna am li mëna yobbu seen kër parce que fasit bu fekkante ni bi la ñoko jox la naweto nga fat ko bu ngir nga jël ko xamoo ban catégorie lay lay daw ñu bëgg ko su bi la fasit nga naaru goor lay daw mënu to ko bayyi parce que lek xaal jamm ko par légg nak ni nga xamné mom mo leen dimbalé moy ki nga xamné mom mo war CNG bu ko ci pipu Sénégal moy Moussa Lamine Diop ñu la ko ñaan bu baaxa baax légg nak ngay tok ba yag ngay barié distance diko wañi légg légg ngay sét parce que nga xamné amuñu bien nga leen bo leen sét bu ko defal ci man téne law na dara jere jere cheikh bay xalat bu rafet na ba tax na ñoo ngi félicité bu baax nga xamné moy Tonse Ndiaye nek ci écrit bobu non non tamit ci liggéey écrit am zabiti en première deuxième ak quatrième vraiment il a pas xam nga pass mom bu ne bureau yi baxna ci lool waye fexé bu meuna do ko solo ndax fas yi nga moy ko sunu 31 32 décembre ta katé ba jël trois carré ñokoy raw ak demi saay motax fas liggéey rek la laaj ciono boko sonné yalla xam ni da ko ci ciono borom fer ba tax na mbokk yi jëlé ngeen ñepp ñoo ngi leen di jaxé bu baax di nuyu ci nga xamanteni mom moy mata touré docteur Sega waye Moussa Diomo nga xam dafa dawso dafa dawso fas ci sall bi muy biti ndiaye Moussa Diomo ko mooy nit bu baax bu course waye bu meuna sagay ay nit course Moussa Diomo ko nokoy félicité bu baax sant bi waye di ziar bu baax ak nuyu aja ci ci jot ak faaw jigéen ñene ci kër ga yaaje bané bay yu fét la wax na seen doom am na ndam ndam li mu am tubarka la ak bi ko tan na ndax bis bu tonni bu ko tegg gis say bok gis say xar gis say abidjan ñu ñepp di xam ki borom dam la ba bis ñu lay félicitations bu baax yow ak sa doom lay bigo waa ñu ngi bu baax nga xam moy élément nek ci régime bi ak suñu caméraman yi yaa ñi baax yi seen liggéey amna solo ñu ngi jaajëf bu baax ñu la mbokk yi ba beneen mardi inshallah taala fii ci studio président cheikh seen émission bi nga xam ne moom mooy am fii di début ak seen plateforme bu baax bi nga xam mooy seen galop jërë ngeen jëf.